sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والتابعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi nuyoob jullit di nuyoob lislaam di ñaan suñu borom subhanahu tabaraka wa taala suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmandeem ak njéggalam. ñu dellu si war rek ci suñu jotaay ak yóbbulum ndaw ñi muy jotaayu xam-xam waaye di jotaayu fàttali konte comme niñ ko baaxoo defee ci jamono yu bari. ñu nekkoon nag di jàngale téere bii di jawharun nafis. suñu xoolee nag suñu bind bi mujj ñu ngi doon jàngale ci lu aju ci xeetu wax lu dëgg yi ni ko boroom xam-xam yi séddalee ak lan mooy seeni àtte. kon ñu del si tey rek di jàngale lan mooy an namima mooy rambaaj lan mooy rambaaj ak rambaaj nan lañ koy defee ak naka la bone. moo tax mu ne am man namimatu ndaal rambaaj la daa man fa ka nga xam te ni baasa gësam fa nax lu ka mooy sa toxal alxadisa waxtaan wa xam man jële ca ka nga xam te ni xadasa waxtaan na ko bi jihaatil ifsaadi ci jamono ko yàq wax ya te moom rambaaj aqbahu moo gën a bon min xiibatin ci jëw kama sarraxu naka la ko yoonalee naka la ko leeralee asuyuuxa sëriñ sa li kawniha ngir ak nekkam tusabbibul xadaawa sababuk noono wal buxda ak bañeel bayna naas ci diggante nit ñi wa shaxaawa ak texeej waxiyata moom rambaaj la dal asiyaaxi fa sëriñ sa su mun tooke la taqtulu sos dana rey teryaaxuhaa ak nduggam maanaam mooy saafaraam al iraadu mooy doddu xanha walif ko faqilu xelul. kon muy wax ci rambaaj mu ne rambaaj mooy lan. rambaaj mooy ki nga xam te nii dafay dégg nit ki wax mu xool nit ka wax jam wax mu toxal ko yóbbu ko ci jeneen nit di ko nettali ndax lan mu ko koy nettali ngir bëgg a yàq rek moo ko tax a jóg ngir yàq ab diggante moo ko tax a jóg. ne loolu de lu bon la. nee na loolu de ñenn ci sëriñ si wax nañ ne moo gën a bon sax jëw. waaw jëw ci boppam ni muy bon bon rambaaj moo ko gën a bon ndax mënees na ko misaal ci ne rambaaj kat dafay yàq diggante nit ki ak moroomu nitam waaye du ca yam mën naa dem ba yàq diggante nit ki ak ay mbokkam mooy famille te loolu kon lu bon la. lépp loo xam dafay yàqal diggante jullit bi ak moroomu jullitam rawatina mu law ba ci ak fameem loolu lu bon la te rambaaj noonu lay def. li tax ñu ne nag moo gën a bon jëw mën nañ koo misaal ci ne jëwkat ki nga xam te ni da nga koy jëw bu déggut la nga koy jëwee moom mën na caa bañ a lor waaye yow ci sa jëmmi bopp yow bi koy jëw yow yaay lor kon mën naa yem ci yow dong donte daa doon rey boo reyee yow dong yow lay lor waaye nag rambaaj nag da du def noonu ndax rambaaj dafa yàq mën naa yàq ab diggante mën naa yàq diggante famille bi mën naa yàq sax ba yàq ak mbokk kon rambaaj lu bon a bon
kon ki nga xam te ni dafay def lu mel noonu war na ko wattandiku fexe nu mu mën a def ba yàq ba bàyyi ko ndax rambaajkat lu bon la. mu ne kat li tax rambaaj bañ mooy day sabab ak noonu day tax nit ñi bañante, waaye rambaaj dafay waral ak texee di sa digganteeg sa borom. te sëriñ si wax nañu ne rambaajkat dafa mel ni feebar boo xam te nii dafa am tooke. kon boo ci bëggee mucc mooy lan, na nga fexe ba na nga dëddu ki nga xam te ni dafay rambaaj. nit ki nga xam te ni ab rambaajkat la day yàq day jaxase, bu ñëwee ci yow jullit bi nga xam ne kii kat lii muy wax ak lii muy def dara wala lu ko lu bëgg a yàqu, lii saafaraam mooy nga bañ koo déglu. saafaraam mooy bu ko déglu, bu bëggee yàq bu ko may fu muy yàqee. bu bëggee yàq ab derum nit wala bëgg laa jaxase ak nit, loolu lépp bu ko may mooy nga dëdd ko bañ koo déglu. moo tax mu ne wala xujj bu aaw wal xiibatun ak jëw wal buxdu ak bañeel alxasad ak kiñaan ay dan ba tey wa sumhatun ak déggtal na xaa tereef na ko xan xaa walif ko asamadu kilifa ga. mu ne kat li ñuy wax aaw mooy naw sa jëf, li ñuy wax jëw wala li ñuy wax ak bañeel, li ñuy wax kiñaan ak li ñuy wax déggtal mooy jaamu yàlla goo xam te ni danga ko def ngir nit ñi dégg ko, dina ci ñëw ci kanam. mu ne loolu lépp suñu borom daf koo tere. moo tax mu ñëw ne xaqiqatul xujj bi dëgg-dëggi aaw. lan mooy aaw? aaw mooy naw sa jëf, mooy naw sa jëf. moo tax mu ne bi dammil xay ni ci damm ak xay ni ga, wa bi sukuunil jiimi ak sukuunul jiim ga, dunal may ni ci dul fen. maylun mooy jeng ila nafsi jëm ci sa bakkan, maas ci xasaami ànd ak màgg-màgg la ñeel ko li nisyaani ka ngir sak fàtte dal anaami borom mbindeef. dawaa uhu ak saafaraam xilmu ka mooy sak xam ne annal xamala laa naka jëfi li maalikal anaami ñeel na borom mbindeef yi jàlla màgg na moom yàlla wa xalaata kawe. wa annahu naka moom maasilta dit muy deñ za tax si di bonomu gàttañ fii ci moom walam tëje te dikkewut bi kan naxiir lu toll ni naxiir fii jan bi ma ci wàllu la nga xam te ni xale ka war na ko min xaqi jalil ci xaq yàlla mi aji màgg ci. walam tëje te dikkewut bi sarratin ñu toll ni zarra wala fatilin du caagéene fatil. wa an na man ka nga xam te ni ixtamat dëddu na ala si wallaahi ci lu dul yàlla, ixtamat jublu na ala si wallaahi ci lu dul yàlla xan fu ca moom te xallaa rikku na watawaate alku na yow man nakat bisub njàqare wax. mu nekkat kon lan mooy aaw mooy naw sa jëf. daf lay waxal ne alxujj ba niñ koy bindee mooy xayin gi danga koy maska lonk, jiim gi nga maas ko sukun, moo tax moom lay wax noonu. bagi nag mën naa dikk ci anam bu nekk, mën naa nekk ba, mën naa nekk bi, mën naa nekk bu. mu ne nag aaw mooy naw sa jëf. boo ko gisee boo ko déggee mooy lan, nit ki nga xam te nii dafay jëf ay jëfam ba pare di ko gestu, maanaam di xool ay jëfam di ko naw, mel ni li mu jëf daal ci kàttanam la ko jëfee. mu mel ni lii mu jëf ci kàttanam la ko jëfee, moo xam ak jaamu yàlla la, moo xam xam-xamam la am ba naw ko, moo xam ay jëfam la def wala jikkoom ba naw ko. loolu lépp bokk na ci aaw mooy naw sa jëf. nee na loolu heure bu ko nit ci defee rek mooy dafa fàtte ni yàlla mi nga xam te ni moo ko bind te mënul dara mu kàttanal ko ba mu def loolu. loolu moo koy waral. kon li waral naw sa jëf mooy fàtte yàlla. mais loolu nag lan mooy ay saafaraam, nan ngay saafaree naw sa jëf? mooy lépp loo jëf rek, moo xam dangaa am xam-xam, moo xam dangaa jëf lu baax wala nga wax ko, wala benn effort boo def ci lu baax rek liy wane ne
yow mii kat nawoo sa jëf mooy nga delloo lépp ci yàlla xam ne yow mënoo dara yàlla rek moo la kàttanal. waaw kon fàtte yàlla mooy tax nit ki naw ay jëfam ak naw boppam. mu ne nag na nga xam ne yow ci sa jëmmi bopp li nga def ci jaamu yàlla ba di ko naw ba di ko réyal am nga ci ak gàttañlu nag buñ ko waxee mooy nit ki dafa war a jaamu yàlla waaye xam ne ni lii muy jaamoo yàlla mën naa def nu ko gën a rafet nu ko gën, waaye nag ak taayeelam ak bëgg lu yombam tax mu defee ko neneen loo xamante nii donte baax na sax waaye waroon naa defee nu ko gën. loolu mooy ak gàttañlu te loolu boo xoolee nit ñi seeni jaamu yàlla yu bari faw loolu mënu cee ñàkk. waaw lii tax mu ñàkk moom lu jafe-jafe kon nag mu wax la ne na nga xam ne jaamu yàlla yi ngay jaamu yàlla bari na ci loo xam te ni na nga ko war a defee nga nu ko gën a suufe te waroon nga woo defee nu gën lool, waaye topp sa bakkan rek moo koy waral. waaye na nga xam ne it yàlla mi la bind bu doon lim la bind ak lim la defal da nga ko koy fay, kon boo xoolee ci li nga jëf ak li la yàlla defal da ngay xam ne fayoo ko lu toll ni pepp suuf fayoo ko. waaw fayoo ko lu toll ni pepp suuf te képp koo xam te ni da ngay jëf di gestu jëf googee maanaam jëmale leneen ci lu bokkut ak yàlla lim lay indil ëllëg mooy alku rek ci bis ba nga xam ne mooy bisu pénc ba, kon alku lay indil. kon nit ki war na lépp lu mu jaame yàlla mu gestu ko yàlla xam ne yàlla rek moo ko kàttanal moo ko dimbali ndax moom mënul dara. moo tax mu ne wa annahu naka moom yumkinu dana dëgëra wala dana nekk an laa yuqbalu déet muy bañ a nangu li kastatin xelaali ngir bëri ak ràgg fii ci moom faqilaa xelul wa rabbama ibadatun balaa na aj jaamu kasiran bay aji bari xat afsadat ha gog yàqu na ko laxsatun ak géndeku aqiran bay aji xeew laa yan bari du yell li xab bi ñeel ab jaam daxwa azama xurabihi wooteeg màggug jaamoom li rabbihi ñeel boroomam zan nexma kay boroom xiwal moom yàlla. mu ne bariwaat ne nit kat ay jëfam yoo xam te nii manees na ko bañ a nangu ngir bëri ak ràgg-ràggam maanaam ngir bëri ay jumte yu muy def ay jëfam te bariwaat ne nit ki lum jaamu yàlla lu bari lu tuuti yàqu ko, lu tuuti nga xam ne day gestu rek ngir xool ay jëfam fàtte yàlla jàpp ne moom moo ko defal boppam, loolu rek mën naa yàq jëfam jëpp. du yell ci ab jaam nag muy jaamu yàlla di woote ak njaamam yàlla di ko naw noonu yell benn jullit. waaw kon képp ku def lenn ci jaamu yàlla suñu borom ci xéwalam ci ak yërmandeem rek ci la lay topp ba nangu la sa jaamu yàlla googu, waaye bu xoolee ci biir dëgg-dëgg jaamu yàlla gi ngir matale jaamu yàlla googu ba mu nangu ko lu jafe-jafe. kon dafay wane la daal nit ki war na lépp lu muy def mu bañ cee gis boppam. nit warul di bari lu muy gis boppam, moo xam ci ay jaamu yàlla la moo xam ci xam-xam la moo xam ci jikko ji rafet moo xam ci bépp jëf lépp lu mu jëf rek ci fàttaliku yàlla, ndax bu ci fàttaliku yàlla mooy wane ne moom li mu jëf xam na ne yàllaa ko dimbali. waaye heure bu fàttee yàlla nag mooy waral nag muy jëf ba pare di gestu la mu jëf di ci naw boppam loolu mu koy rëyal, te loolu xamul ne naw boobu muy naw jëf jooju ak di ko rëyal bu ko yàlla bàyyee ak jëf jooju rek ëllëg mu perte. kon nag nit ki nay faral di fàttaliku yàlla xam ne moom du dara, lu mu am yàllaa ko ko may, lu mu jëfit yàllaa ko kàttan na ba mu jëf ko, te lépp lu muy jëf xañ na dina jàmbaar ba góorgóor ba jëf ko, waaye nam ko war a jëfee dëgg-dëgg yàlla nangu ko mën naa am yëgut ci loolu. kon loolu mooy naw sa jëf mooy ay xojjubu. kon loolu la sëriñ bi doon jàngale foofu ci bind yooyu. kon mel na ni loolu mooy aaw mooy naw sa jëf. kon xam naa ne dañuy wàcc fii jotaay bi di ñaanal suñu boroom ñi nga xam ne dañuy teewlu jotaay bi yépp suñu boroom may leen yërmande ak gudd fan ak xéwal ak bépp jullit, waaye di ko ñaanal ñi nga xam te ni dañuy teewlu jotaay bi ci bitum réew ak ci biir réew mi di Sénégal suñu boroom defal leen dégg ak topp may leen gudd fan ak wér. kon ñu ngi leen jox dig daje ci beneen jotaay incha allah
ñu jàngale beneen tomb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey